نور الهدى فين السودان سيدي برهما wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. fekk nag kuy wax dëgg da nga wax dëgg bu neex da nga wax dëgg bu weex biñ demee ba léegi nag foofu laa bëgg a yegsi dama bëgg l'association des étudiants talibés de Baye à l'université lu ñu njëkk def seen devise mooy ñu jàngee ci Baye Niass ne bu ñu séculariser seen bopp moom ci àddina nañu dugg ci biir yëkkatu yi ci biir mouvement yi te jëfandikoo à peu près li Jacques Berth ci collège de France daan wax la quasi dialectique de notre temps mooy lan boo amee efficacité boo amee authenticité mooy li ngeen xam ma xam ko am efficacité mooy li ngeen xam ma xam ko booy dem di ci rendez-vous recevoir ak donné donc mooy li mu wax mondialité bu fàtte koyewu ñeenteel bi mooy sa spécificité gi nga xam ne mënoo fexe ba dindi ko doo seey ci kenn mais doo dogu kenn doo ñooru kenn doo bañ kenn doo ragal kenn parce que combat bi benn la étudiant talibé Baye bu xam li Baye daan wax ak li mbugg étudiant Ibadu Rahman bu dégg luy maana Ibadu Rahman étudiant falaax bu dégg luy iflaax ak falaax ak mission ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi yëngal ci université bi ndem dégg nañ seen mission yàlla may leen ci xalaat bu ngeen mën a réeroo mu peut-être loolu am parce que bu leen réeroo keneen lay jëriñ mooy ki nga xam ne jullit ñaa ngay ŋaayoo jullit ñaa ngay fexelante jullit ñaa ngay tuumalante jullit ñaa ngay wax ñu xamul loolu mooy campagne am te am na ñoo xam ne yemuñ ci wax dañuy dépenser pour loolu vers l'unité vers la fraternité vers l'islamisation pure lii mën na nekk seen dëgg